بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu dellu si waat ci daara ji ci qasida mag ñi ñu nekkoon ci qasida fi'atu saadati bu sun maam Seyid Cheikh Ahmed Tijaan Si radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa ammana bi nafahaatihi wa amdaadihi ila yawmi ddin. muy qasida boo xam ne nag daf koo jagleel kuréel bu texe, maanaam mbooloo moo xam ni mbooloo bonheur la. mu tàmbalee wax ni nag kuréel la ngi nii boo xam ni takk na ay monturam uti bonheur te fas yéene na wàcc ci keru bonheur yi féexlu fa, parce que seen ndono la, parce que dañuy roy ci asxaabul kahfi ba mu naan sax fan lay jëlee bakkan bu koy xiir ci topp kuréel boobu, fan lay amee passion wu topp kuréel boobu ba fu mu teg tànkam mu teg ko fa. ñu jaaraat ci qurana wa hada al asri charrul asdiqa am sarrida bi xadisihim taatiba. mu ne àndandooy jamono ji charrul asdiqa ñoo yées ci xarit yi. am sax mujj naa nekk rida nangu d'accord bi xadisihim ci seen waxtaan taatilaati ak am jot yàq temps la. àndandooy jamono ji daal boo ci utee xarit na nga xam ne am nga xarit bi yées, ndax dem nañ ba waa jamono dem nañ ba toog di wax ak ñoom sax xeet la ci yàq sa temps. nangoo toog di waxtaan ak ñoom di discuter xeet la ci yàq temps, xeet la ci am jot. lu tax mu ne qad ankaru bil wa'yi wal wahyi alladi adla bihi al mawla lahum tanzila. qad ankaru àndandooy jamono ji weddi nañu bil wa'yi ci conscience, xel mi yàlla jox nit mu ànd ak conscience bi nga xam ne mooy contrôler nit te mooy nature. seen nature rek gëmatuñu ko. boole ca nag wal waxyi weddi nañu waxyu alladi bi nga xam ni at laa yoor na joxe na bihi ci moom almawla borom bi lahum ñeel leen tanzilan ak wàcce. weddi nañu conscience nga xam ni waroon na leen ak gàgganti naturellement, waaye yamatuñ ci weddi waale nañ diine mi nga xam ni bu conscience bloqué mooy li yàlla loxo bi yàlla tàllal nit pour mu war cee jàpp pour sauver. donc diine mënatu leen a sauver ak nite tamit mënatu leen a sauver parce que weddi nañ ñaar yëpp. waaye kuréel bi moom ma nga ca lam war a ne. wa tafarraqu fi xayratin aw xaflatin kullun yu ayidu ra'yahu al-maxzula. wa tafarraqu xariti jamono ji, xariti tey yi ak àndandooy tey yi, tafarraqu taqalikoo nañ fi xayratin ci ngëlamte aw xaflatin wala càggante. kullun xarit bu ne, àndandoo bu nekk, yu ayidu di dëgëral ra'yahul maxzula gis-gisam bi nga xam ni kenn soxlawu ko ku dul moom. waaw weddi gi ñu weddi conscience, weddi gi ñu weddi diine tax nañu tàqalikoo nag ku nekk ber sa yoonu bopp di défendre say thèse yi bopp, waaye say thèse yooyu de yow rek yaay ki ko gëm. donc ku nekk nag yaa ngi wut ku la jàppale, waaye koo jéem a convaincre fekk moom it boppam rek la gëm. parce que ñaara ko waral, xamatuñu fu ñu jëm, dañoo gëlëm, wala ñi nga xam ni xam nañ fu ñu jëm sax dañoo saggan ba mu amatuñu njàmbaar ak jomi jóg defi lañu war a def. walidaka shujjaati samaau bi nuriha
fi'ati saadati kay tasuuqal jiila. yàqute googu nekk ci jamono ba doomi jamono di yàq seen temps ci ay werante yoo xam ne du jur njariñ, parce que werante boo xam ne teguwul ci conscience gu sell, werante boo xam ne teguwul ci diine ju wér, waaye ci ngëlëmte la tegu ak ci càggante. mu ne looloo tax nag sajjaati samaau asamaan dooleel jàmbaaral bi nuuriha ak leeram. asamaan indi leeram, proposé leeram, waaye proposé leeram à travers fi'ata saadati kuréelu texe bi, kay tasuuqa ngir mu mën a wommat, ngir mu mën a jiital al jiila génération. yàqu-yàqu googu nekk ci jamono, situation boobu moo tax asamaan maanaam yàlla indi mbooloo moom. mbooloo mi nag li tax yàlla indi ko mooy mu guider génération bi, te mooy ko ca nekk ak ku ca nekkul yépp boo leen xoolee mën a xam fooy teg sa tànk pour sauver, pour mën a rëcc. waaw ci gàttal daal xaritu tey yi la wax ni ay xarit yu doy waar lañ, àndandooy tey yi. ndax bu demee ba àndandoo nga toog di waxtaan ak sa xarit, xeeti xeeti am jot la rek, waaye la ngeen di wax amul solo, ndax li ngeen di wax du tege ci conscience bu sell, li ngeen di wax du tege ci diine ju wér. ndax ku nekk da ngay fëgg sa dënn gëlëm di wut ku la topp, wala xam li nga war a def waaye amoo joomi jógi def ko. mu ne nag situation boobu doy waar boobu nag moo tax asamaan proposé kuréel bi pour mu sauver génération bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.